noo defee rek taalibe kontaan nañ sant nañ gërëm nañ. alhamdulillah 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 wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sirri zati wa hayni zati wa ruhul kainati wa ruhul mawjudati haqqa qadrihi wa miqdarihi wa radiyallahu an shaykhina wa imamina wa murabbina wa murabbina wa zati kulli shay'in hibbul maktub maulana Syekh Ahmad bin Syarif wa anwar sirrihima hubbul akbar tajil arifina majmu'u syun abdal zati wa mazharul asma'i wa sifati zatullahi maulana Syekh al-Islam Alhaji Ibrahim Niass. Jërëjëf Baye Niass. Jërëjëf Baye Niass. Jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. Jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. Jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. jërëjëf Baye Cheikh Birame Ciss. jërëjëf Aliou. kurus bi ngeen ma ko joxee lansam bu rëy laa ci wér mooy yaa Baye Cheikh. noo ngi sant yàlla di wax ne lii njukkal Baye Cheikh la ci lu gàtt te muy dëgg ndax dëgg moom soriwul maa ngi ñii su may mbokk taalibe leen ndax ñu fi jóge yéen it su may mbokk taalibe bi kan mooy sëriñ bi Baye Cheikh moo tax lu ngeen def dafa leen njukkal Pape Birame da ngeen def njukkal Baye Cheikh Birame le Baye Cheikh bi nekk ci biir Pape Birame kon nag à partir de désormais de incha allah 3e édition ci kàttanu yàlla ànd njukkal Baye Cheikh la tudd noonu tudd ba tey sax waaye nag pour bi rek la ñuy soppi def loolu mooy dëgg ndax su may mbokk taalibe dañ ñëw teew ku ñuy njukkal seen sëriñ mooy suma sëriñ yéen kan ngeen di njëkkal kan ngeen di njukkal sëriñ bi ndax yàgg naa fi njukkaloo leen ma kon bi ma dajee Baye Cheikh ngeen ma njukkal kon Baye Cheikh ngeen di njukkal à travers écran bi kon nag Aliou Mour Jibi fu mu doon rek àndu njukkal Baye Cheikh la événement bi tudd bu ko defee suñu mbokk taal yi ñu ñëwee ñoom Baye Ndiouga kenn du fi nekk naan Birame moo nangam moo sàngam Baye Cheikh la débat bi Baye Ndiouga xam Baye Ngom lii yaa ngi sauvé loolu mooy dëgg àndu njukkal Baye Cheikh gis ngeen ñii ak ñi fi jóge Baye Cheikh Ngom Baye Cheikh Ndiouga Fall Baye Cheikh Lamine Ly Baye Cheikh Moustapha Sow Baye Cheikh Adija Baye Cheikh Bara Baye Cheikh Boubacar Baye Cheikh Thiam Baye Cheikh Alaaji Baye Cheikh man bi ma ñëwee kër Baye Cheikh laa dégg ñu bàyyi ne woowee leen seen mbokku taalibe yi Baye seen mbokku taalibe yu jigéen ñi leen ko woowee yaay man këram laa ko xamee loolu yéen lay loolu mooy lan mooy su ma tiimee suma mbokku taalibe yi nii Ibra Fall ma ne ko Baye du ma xalaat ci moom lu négatif ndax Baye ne est-ce que du ko xool di xalaat ci moom lu négatif bu soree jegal ko ma ne sa papa boo wéree doo ko xool di xalaat lu négatif ñu ne yaay sa yaay jegal ko boo wéree doo ko xool di xalaat ci moom lu négatif moo tax mbokku taalibe yu jigéen ñi bu ñuy woowante yaay duñu xalaatante lu négatif kii moo mën a yar jërëjëf Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré yéen ma jox yére bi ma sol bii xale yi ñoo ma ko jox démb ñoo ma jox mbaxane bi ma sol utal ma ay dàll ñëwaat tey jox ma yére tegaat ci kurus xam nga lu muy firi mooy li ma rootee ci Baye Cheikh muy xam-xam muy mbaxane yéen gis ngeen ne sell na rafetlu ngeen ko moo tax ngeen jox ma mbaxane xam nga Baye Cheikh alchimiste la da lay soppi bu mu ñu soppi maax yéen
ba ñu mën a jekk moo tax ngeen jox ma yére waaw ni ngeen daa doxee démb ak man ak yéen buñ daa roba ñu naan grand yi ñooy dugg fii di jënd nangam ak sàngam wala nangam moom la soppi moo tax ngeen jox ma daal la ñuy dox ci yàlla kurus bi lu muy firi mooy liñ jàpp lu wér la kon naxuma leen kon it moom naxuma kon li sant yàlla la ala daw me na war surna bil fatxi rabbaan mooy maxaama Ibrahima ku ko bañ ngaa xam fii ndimbalam yàlla moo fi nekk fii yàlla yi kese la moo tax li mbégte ne góor googu amuñu fayam bàyyi daf ñu defar sur toute la ligne benn bés dama la def benn tubaab ma ne ko noo tudd mu ne ate noonu la tudd nag ma ne ko woon béréb di toog kër ga di waxtaan mu jënd sandwich di lekk mu ne ma tu es musulman ma ne ko oui ma ne ko yow ban religion mu ne ma je suis athée religion athée ma ne ko ok nga tudd athée nekk religion bokk ci religion athée ma ne ma tu crois en Dieu ma ne ko bien sûr je crois en Dieu ma ne ko yow nag est-ce que tu crois en Dieu ma ne ma non non ma ne ko loo gëm athée ma ne lii laa gëm toog lekk sandwich am liggéey am di sangu piscine am di dem soirée ji am jabar dund dee ji la ma ne ko waaw loolu mooy sa yàlla ah kay loolu mooy yàlla gis nga ci loolu ci lay amee lu ko nekk ci lay amee lu ko metti mu ne ma yow nag ma ne ko yow naka nga jàppee man noonu laa jàppee yàlla ba pare balaa ma lay tontu bon xam naa benn paa bu nekk ci kaw on vieux patati patata ok ma ne ko yéen indi jë la langue française moo ne jë DIEU degré intellectuel extrême unique day firi lu moo jë ma ne ko léegi yow bu fekkente ne gëmoo yàlla addina bi fan la jógee ma ne ko mais théorie de Big Bang phénomène Big Bang ma ne ko fii laa la doon xaar ma ne ko lenn laay laaj ci ate le temps et l'espace étaient dans Big Bang waaw où se trouvait Big Bang waaw Big Bang moo explosé lii am mais ma ne ko temps bii am ak espace bi mu ngi woon ci biir Big Bang nekk benn boule boobu ban temps la ne woon ak ban espace mu ne ma non il faut pas penser à ça mu ne ma ko lu tax mu ne ma noonu lii da lay dof loo ma ne ko waaw ñun quand on était à l'école primaire école spirituelle de Baye Cheikh laa tuddee primaire nas question bi da ko doon tuddee bloc moyen tubaab bi génn suma kër léegi mu dox ba wetu ñetti magasin yi wëli di jaayee mu oññee ko ñëw ba ci man mu ne ma ku la xalaat lool ma ne ko Baye Cheikh mu ne mosul dégg question bu mel noonu ci àddina ma ne ko doo ko mos a dégg lii béykat du ko tontu de lii ñëw ñu tàggat la defar la nga mën a xaatee jotee ci pépp yàlla bi mooy tax nga am mëdët ak xam-xam boobu kon kooku jar na sant jar na gërëm dama dégg bàyyi mu ne mooy ci anniversaire am bi mu ne laa ilaha illallah 12 araf la waaye lay nekk la rek muy maqaam azali mu ne Muhammad rasulullah 12 araf la waaye lay ñetti baat la ñetti araf ñetti baat mu ne lépp looy xam wallahi ci Muhammad rasulullah nga koy xamee Muhammad la miin rasulullah laahu la laam booleel 270 la xat karam naa bani aadama noonu lay bindee doomu aadama kon buñ la nee ci Muhammad rasulullah lay xewee mënees na koy gëm 270 du 9 mois de grossesse weer bi 30 jours la multiplié par 9 9 fois 3 27 270 yaa carré bi kon da nga koy génnee ci Muhammad rasulullah kon phénomène bi yëpp li xew yëpp ci xaqatu Muhammad yee la amee moo taxoon mu ne booy nelawee yëgoo ne yaa ngi nelaw waaye booy yeewoo
am nga yaqin da nga doon nelaw waaye yeewu ma kooku mooy xatat Muhammad wala muy léegi benn xewee kon nag doom boobu bu ko desee àddina ñu ñu tuddee ko liir muy leer ñu ne amul sobe amul baakaar waaye ngénte gi da mooy woo ci ngénte bi si liir bi moo leen woo woowu leen de liir boobu wàlliw yàlla laa koy misaale Baye Cheikh moo ñu woo ñun waaye moo ñu woo gis nga liir bi demul ci kenn ne leen dañ may ngénte waaye jour ngénte ba ñëppay solo lu rafet ñëw di waxante mbaax wàllu yàlla noonu la mel yëgu leen sax moom wàllu yàlla dafa dee yëgu leen nit ñi toog fa jox ko tur bu baax naan Baye Cheikh moo garaaw non Baye Cheikh mooy naan waaye yëgu leen sax mooy liir bi rek gars yi ren di gàtta bi mooy naf bi rek bàyyi nga ñëw nekk saint nga ñëw nekk ku mel ni Pape Birame saint woo yëpp la yemale waaw nit ñi def bu nekkee ñi am daayira continuer di daayira ñeneen ñi nekk ci beneen xurma teg seen musique mu toog rek ku ñëw téye liir bi di ko faasante rek loolu mooy mbaaxu wàllu yàlla bi Dakar la bàyyee ko yegg na boobu bëgg yegg na Bande yegg na Jili Bay yegg na Ngaay yegg na bu demee ci keneen nit demet benn bàyyi laay misaal ko ci liir boobu mu dëppoo péeb yàlla bi moo tax ñëpp ñëw fekk si ko muy ngénte li nga la doom bul dof lu ba kiiraay dugg bax dal fannaaxi fillaahi kun kayfa ma tasha ginnaaw bi nga eggee ci péeb yàlla bi melal ni la soob yàlla loo ko soob du demee yonante bi kon nañu góorgóorlu bàyyi xel ki ñu defar muy Baye Cheikh laay jublu rek loolu laay jublu ci wax ji maanaam ki la tette tàggat la sellal la defar la ba boo génnee nit ñi ne est-ce que njoxtee ci yow lu bëri kooku bul dof indi ko ci lu gën a jege muy ñaari waajur yi waajur feeñu waay la waykatu arab bi jàngale ne man al ummu madrasatul ula jigéen mooy école bi jiitu kon jox ko waajur bu jigéen bi waaye man dama sopp li ma ciy déggee mooy yonent dafa ne booy tànn soxna bu baax bu am jikko bu jullite bu nangam bu sàngam kon école bi jiitu mooy tànn bi góor di tànn kon ñaari école yi ñu noonu xalaas waajur boobu bu dee ku jigéen ki la ay guddi nelawul ngir yow mi nekk ci biir di wéxu kon kooku nañ koy bàyyi xel bu dee ku góor ki li Baye Cheikh waxoon rek mu ne biñ naan yaay di mu ngi hôpital ordonnance bi nangam sangam xamoo lu sa papa def xamoo dafa nekk xamoo lu mu def kon waajur yooyu du ñu caaxaan nañ leen bàyyi xel nañ leen bàyyi xel ne waajuru maanaa dafa am ay waajuru saay waajuru maanaa mooy sëriñ bi la tette papa la yaay la nga ñëw nekk ki ñu war a defar kon al ummu madrasatul ula boobu bu dee jigéen la naam waaye indi ko ci yow jegal ko mooy sa jëmm ji mooy école bi jiitu kon jëmm ji dañ ko war a yar dañ ko war a tàggat nuñ koy yaree dañ koy tàggatee ndax jëmm ji dafa làmboo ay tendance yoo xam ne da koy yóbbu ci leneen leneen lu dul yàlla bëgg leneen gëm leneen lu dul yàlla bu alxuraan waxee ne xeex leen ak yéefar yi ci kaw suuf ba yéefar yi jeex ci kaw suuf kañ la yéefar yi jeex ci kaw suuf si ma gis suuf si nii jamono ju nekk mbett bële day gën a bëri de kañ la yéefar bi di jeex loolu delloo ko ci sa bopp bu ko sori ardu xar bi la maanaam suufab xol lañ lay wax tendance yi ci nekk iñaan soxor siis jëw demet dindi ko
bu leen dindee rek yéefar jeex ci yow ah bu yéefar jeexee max di ñëw waaw mooy clairvoyance day am kon nag bu ñu alxuraan waxee ne fiiroo fil ardi kayfa baral xalq dox leen ci kaw suuf ngeen xool ni ma bindee mbir yi wala bindee fi loolu mosoon naa ko wax ma ne leen tourisme spirituel la loolu du da ngay def naam boo jógee fii dem Fuuta da nga gis atmosphère Fuuta bi nu mu def bu ko ba nii di nga ci jàngee xamee ethnie bi ni ñuy dundee mën na la jëriñ dara moo tax tubaab yi dafay béy di dem fu nekk waaye bu ko sorel yow yaay àddina bi tourisme spirituel nga def maanaam foyteel sa bopp xool sa bopp gis na ne yaa ngi ci loo xamante ne wallaay dëppoowul ak li yàlla santaane dindi ko lii mooy évolution spirituelle de lii mooy évolution spirituelle de te it loolu yëpp waxoon naa ko ma ne badal fànnaa fi laay tum kayfa maa tashaa ñu ko sa tan bi la ci la woon bind nañ aadama ci suñu melo xalaqa aadama ala suratihi taxawil nañ ko melo bi mooy melo yonent bi dëgg la melo bi mooy melo aadama dëgg la waaye gàttal ko rek melo bi melo yàlla la bind nañ aadama ci melo yàlla xalaqa bi mooy aji mooy ni ñu bindee aji bind bi kan la du yàlla lim bi dalal la du yonent fu mu feeñ ne fan la du aadama du Cheikh Tidiane ci melo surat bi mooy bàyyi moo tax sëriñ bi mu ngi wax sànq aadama boobu ñetti araf la alif bi mooy aadama arwa muy yonent del bi mooy aadama asba muy Cheikh Tidiane min bi dëwru la mooy bàyyi moo leen peeg ñoom ñëpp muy aadama axirati moo tax boo dee jox bàyyi soxla woo seeti yonent soxla woo seeti Cheikh Tidiane ñoom ñëpp ñu ngi ci biir bàyyi moo tax wëral wàlli yi wëral xutbu yi bàyyi gis mooy toog xonk jur weex tal ñuul ak kuk weex tal comme yonent xonk jur comme Cheikh Tidiane ñuul kuk comme bàyyi moo tax sëriñ bu tedd bi ci magis ko ba nim bi mu ne yenn couleur ñoo am sabt ñetti couleur la ñu ne weex tal xonk jur ñuul kuk masaay bi yàlla yaa ngi noonu kon ñoo ngi sant yàlla di wax ne Seydina Aliou gis nga maxaama Ibrahima bii alhamdulilah ala nixmati maxaama Ibrahima alhamdulilah ala nixmati maxaama Ibrahima boo demee ci misaal ba fële ca Makka bërëb boobu dafa am ñaari marqué tànk maam Ibrahima muy nubuwwatu ak wilaayatu jëmmi bool bi mooy jëmmi Baay Ñas bi mooy ñetteelu mësër bi ko gars yi di waa Makka bëgg koy toxalu ndax da leen di gêner maa xam Ibrahima day déranger dugg parce que éducation Baay Cheikh arrangé wul ñenn ñi moo xewoon Makka gars yi bëgg ko toxalu saxaaba yi ne du ci dal ñu ne jiw ku nakkoon maa xam ne fu mu toll woon benn waay fa la man de nakkoon naa ko ci kumpa rek ba doon ëllëg ñu ne ko ani buum bi mu ne mu suma armal ñu ne ko toogal diw dama jëli buum bi pour bañ rek mu yokkati mu ne ko ñu nattaat ko delloo ko jamono dox buuru Màkka bi tam bëgg ko toxal Baay Ñas pass dem ma xam Ibrahima dafa doy waar rek lu jëlee fii Baay Ñas mu dem ba Màkka parce que li nga bëgg a toxal mu bañ ñu toxal ko ah ñun ci liñ tey wér na de liñ tey wér na de bàyyi na ne lii mu ne buuru Màkka bi yow la ñuy déglu wala yonente bi wala Ibrahima ci maxaama Ibrahima bu dee yow yaa ko moom yóbbu ko fu la neex bu dee nag lii l'islam moo ko moom duñ la ci déglu yow gars yi def ci réunion demaat ci réunion li ma gën a neex ci wax ji nag mooy bi bàyyi des ñëwaatee da leen ne lenn rek laa leen wax dafa gàttal wax ji mu ne li ma leen waxoon rek laa leen wax waaye leen xam naa ko bu ngeen koy doxal boobu ci Sénégal bu ngeen ko jotati aka moo ñëw na de billahi lazi la ilaha illallah bi ko bàyyi waxee la ko indaale muy jëmmi Baye Cheikh Tidiane Touré bi
koo koy jëmmi Maxaama Ibrahima xaqiqatan fa la El Hadj Umar Fuuti Taal fa la ko Cheikh Tidiane feeñoo mu am fatku ci yàlla ci Maxaama Ibrahima kon wàllu yàlla xam nañu ko ci kanam tuuti nag da nga gis lu bëri di xëccoo Maxaama Ibrahima loolu maa ngi leen koy wax mu ngi ci kanam waaye njaw des nay xam ne sàcc ba raw na fu mu leen rawee xamuñ ko. jërëjëf xaalu Ibrahima trop. gars yi xaalu Ibrahima la ñuy xëccoo. xaalu Ibrahima la ñuy xëccoo Maxaama bi raw na leen. te Baye li mu ci teg Baye dafa bind téere mun sabili salaam fi ibqaa il maqaam mu ne yoonu jàmm ñu bàyyi ko bàyyi Maxaama Ibrahima. loolu la bàyyi jërëjëf macha allah kon nag lii yoonu jàmm mooy nga bàyyi ko fi. bi ma gars yi laalee dafa am xew ko de Màkka mos na coupé courant Màkka mais bi ñu laalee Maxaama courant Màkka dafa coupé waaw mooy lii boo ci génnee dara pépp yàlla moo lay dégager loolu mooy su coupé ci pépp yàlla kon nag ñu sant yàlla lii nit ma la Baye Cheikh ñun daf ñu tàkk daf ñu defar moo tax ñu waxee nii Baye Cheikh daf ñu tàggat daf ñu defar ba nga xamante ni gis-gis bi ñu amoon ñun Baye da ko soppi gis-gisu lislaam la lay def gis-gisu iman la lay def gis-gisu ixsaan la lay def sa jëfin yi doon jëf nga xam ne lii sa état aadama kese la Baye da ko soppi jëf-jëfu lislaam ngay jéem a jëf jëf-jëfu iman jëf-jëfu ixsaan ñun suñu mbir at yonente la Cheikh Tidiane la Baye loolu mooy suñu mbir at maanaam suñu seetu léeg-léeg ñu def dara ci suñu mata bi bilaay buñ gestoo rek xakkat Mouhamed yi nañu di lii de leen bu leen sëriñ bi jàngal de ñu defar suñu toogee loolu mooy séeru séeru li ñuy bind nii rek la mën a cité ko ñun bàyyi daf ñu yar boo xamante ne bu ñu rombee léegi rek def trébuché rek xam nañ ne on a trébuché conscience bi li doon noo loolu moo ñuy dal nga jubal li bu ko defee rek li yonente bi waxoon rek mu ne jubatil sa toogee ñu defar waat rek reetaan ni ci suñu nguur jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré yaa dañu ko yàlla fayal kaddu seen daal dañ kontaan dañ kontaan ndax Baye jox nañu xam-xam Baye ñemeloo nañu Baye may nañu fi buñ ne ku ñeme dañ la déye man dama naan xale bu ñemee mag bu mel ni yàlla bëgg moo ko déye ma ne xale bu ñemee mag bu mel ni yàlla bëgg moo ko déye te ñun Baye daf ñu déye Baye daf ñu déye moo tax ragaluñu ala atu kon ñu ngi sant yàlla di wax ne ni ko si kàttan di waxee bëgg Baye Cheikh bu dee nelaw jaay gaynde su dee nelaw ku ko yeetee moo dee nelaw may tul ma Baye Tidiane kon it yéen sumay mbokk ci wàllum taalib di wax ne ànd njukkal Baye Cheikh di leen bàyyiloo xel yéen ñi ma àndal muy xadara ko fa ngeen fu ngeen gis mag gum taalib ci xadara Mouhamed Ibrahima jàppaleen ko ni biram ngeen di jëflante wala boog déet biram day indiqué day jàppaleen ni Baye Cheikh biram ngeen di jëflante man li may wax ci biir néeg moom lay wax ci pénc ragaluma ci dara dama leen yàgg wax na ne du ma sëriñ magum laa ci ñi ma ko sañ a wax ñi ma ko sañ a wax mooy ñoom ay ñu fi ñëw démb ñoom màgget ñoom nangam mais nee na ni sumay copain lañ ci biir Baye Cheikh ma ne leen ñun poto lampa lañu poto lampa bi amul courant bay maasaate waaye nag ku bëgg a courant nag ci fil bu nekk ci kaw poto lampa bi ngay branché pour am courant sëriñ bi kenn la Baye Cheikh amul sens interdit bés bu ngeen bëggee ziare Baye Cheikh sol leen seen dalee dem Kër Massar ziare ji Baye Cheikh amul interdiction loolu mbégte na ci ñun bés bu ngeen bëgg a ziare ji Baye Lamine li Baye Cheikh Lamine li sangaay dem leen ngeen ziare ji bu fekkee ne distance dafa am bu ngeen ko bëggee woo sëriñ bi waxtaan nañu ci yàlla woo leen ko waxtaan nañu ci yàlla Baye Cheikh Ngom kazalik Baye Cheikh Douga kazalik Baye Cheikh Baar Baye Cheikh Boubacar bu leen am benn interdiction amu fi sax waaye ku ànd nit da ngay wax lii mooy dëgg Mouhamed Ibrahima benn lañ tey man boo ma fekk wax Baye Ngom da nga naan ñii xanaa ñoom ñàkk si ñoo xamante boo ma fekkoon ndax Baye Douga moom sama cousin nu mu ko waxee rek macha allah dama jooy ba sonn si muy wax moo yem boo ma fekkoon ndax Baye Cheikh Ousseynou Kasaale Baye Cheikh Barham Seydi Kasaale
kon demet ñun ñooñu Baye Cissé Halboutin kasaare Baye Salifou sa Casamance kasaare kon nag mu ngi nii man soppanaa sax léeg-léeg ngeen jug ne da ngeen dem xadara ji jëli bay ngeen paas dem xadara ji jëli bay saa ma yóbbu leen lii mooy dëgg ñun Baye Cissé day defaral wax ma xam Ibrahima une seconde famille déedéet l'unique famille parce que suuf su baax mooy may ne gàncax bu baax ñun Baye daf ñu tànn démb tey doog a ñëw bu mu tànnee la tànnal suñu waajur yi kon l'unique famille kon nag gërëm nañ billahi lazi la ilaha illallah maa ngi taw ci suma bëgg gi ma bëgg a Baye Cheikh bépp aajo bu dul mooy yàlla faju na duñ ko ñaan faju na ci barke Baye Cheikh Tidiane Touré kon nag sant yàlla di wax ne ñu leen di gërëm seen na Aliou rafetati na waaw man xaw ma sax fi ma ne ndax yi ma dégg nit ñi wax man dama ne ma sàgg ma ne est-ce que man la laaj naa ko sama bopp waaye nag comme góor gi moo garaaw boo xamante ne macha allah lépp luñ la jiit rek moom la kon nag muy sant yàlla di gën a mboolem jiitu xadara yi fi nekk muy ñoom Pastef ñoom yitte boo ñu fekkee ñuy waxtaan da nga naan ñii macha allah bu ñu toogee fii rek nga ne macha allah lii lañu Baye Cheikh dafa nekk léeg-léeg nag ñu télévisé ay nit lañ loolu am léeg-léeg parce que ñiy ànd ñi nekk kuréel léeg-léeg ñooy defante dara kenn ku nekk jël recul waaye nag boo gindee ko rek xam ne ne kii sa seetu la yow kese yaa fi nekk di jëflante sa bopp léeg-léeg jalal ñëw léeg-léeg jamaal ñëw ki ngay jaamante ko léegi ci kamaal yëpp kon ñu ni neen mu ngi mel ni sa gémmiñ bi léeg-léeg nga juum màtt sa làmmiñ billaahi boo nga bëndi sànni di nga jooy di nga def lu ne waaye après ça passe bëñ boobu nga utiliser waat pour def li nga soxla làmmiñ boobu nga utiliser waat kon ñu ni neen tey mbokk taalibe rek kenn ku nekk dafa soxla moroomam kon nag dañ ciy bàyyi xel dañ ci gën a bàyyi xel macha allah kontaan nañ xanaa seen naa lu kontaan ngeen léegi kon jënd kon nag ñu ngi sant yàlla wax ne daal ñu ko fekkee déwén barke Cheikh Tidiane comme nag da ngeen ma jox kado dama leen ne déwén am na jukkal Baye Cheikh man moom dinaa indaale sama kado pour Baye Cheikh bu leen déggee kado ne ma am bàyyi bii pour Baye Cheikh kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah beneen pour yow boo taxalee bi ñu tàmbaat beneen rek